Makhady na nga def. maa ngi fi Ludovic. yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm rek. yow nag mbaa yaa ngi si jàmm. man maa ngi ci jàmm tamit. dalal ak jàmm ci sama vidéo. jërëjëf. bon dama amoon ay laaj ci kuréel bi nga taxawal ci atum 2014. dama foog ne kuréel bi Lengo Ensemble la tudd. dëgg la. ngir tàmbale mën nañu wax yow yaay kan noo tudd fan nga jóge foo màgge wax ma lépp ci yow. waaw man maa ngi tudd Makhady Sène maa ngi jógee Sénégal Dakar laa juddoo Sénégal laa màggee tamit ba ni may amee sama bac 2012 si laa soog a ñëw France. Sénégal nag maa ngi cosaanoo Fatick parce que séeréer la et que samay waajur aussi foofu mooy seen cosaan. waaye nag sam papa comme dafa doon liggéey ci benn société bu ñu naan SDE donc dañ ko doon affecté ci benn région bu tudd Thiès nekkoon nañ foofu ba ni muy jëlee retraite am ci lañ soog a ñëw Dakar waaw après 2012 ci laa soog a ñëw France fii nii eggali samay jàng donc fi laa jàngee diggante Lyon Grenoble Lille ba ni may pare en fait. kon yow séeréer nga dégg nga séeréer. tuuti rek on dit rek déggoon naa bu ma nekkoon xale mais léegi dama fàtte naa lu bari. kon léegi yaa ngi fii biir France di liggéey lan mooy sa liggéey. waaw maa ngi fii nii ba tey fii laa dëkk ba tey Grenoble mosuma fi jógee sax nag parce que daanaka bi ma wàccee France fii laa wàcc si Grenoble ba même bi may jàng Lille ak Lyon maa ngi woon fii nii Grenoble. man maa ngi liggéey maa ngi yëngu si affaire projet maa ngi gérer ay projet pour benn société fii nii France bu ñu tudd Schneider Electric foofu laay liggéey. sa liggéey daf la neex. waaw bëgg naa ko bu baax nag parce que li ma doon wër sax la nag mooy liggéey boo xam ne da ngay jokkalante ak nit ñu bari da ngay am yenn genre ni ñu koy waxee sax interaction ak yeneen nit loolu laa doon wër te franchement ci sama liggéey maa ngi ko am bu baax. kon kuréel bi nga créé en 2014 nu mu tudd. waaw mi ngi tudd Lengo Ensemble noonu la tudd. association sénégalaise la wala française. waaw mën nañ ne ñaar yëpp la ndaxte dañu am ñu ñu représenté fii France am ñu ñu représenté aussi Sénégal suñu ay activités aussi si ñaar yëpp lay dem ndax fii nii France dañuy liggéey ak ay écoles yoo xam ne dañu nekk en partenariat et que dañuy intervenir ak ñoom. dañu fay dem di waxtaan ak xale yi pareil aussi xale yi dañuy waxtaan ak seen moroomu xale yi nekk Sénégal ay correspondance pour xool seen dëkkuwaay ak chaque jour nan la ñuy dundee seen journée loolu aussi lu ñuy def la. ba pare fii nii aussi France dañ fi def ay soirées yoo xam ne soirée caritative la yoo xam ne à chaque fois lépp luñ ci jëlee rek dañ koy dugalaat ci biir association bi loolu mooy ñiy def fii nii am na yeneen itam. Sénégal tamit dañ fay def ay activités yoo xam ne des fois dañuy sensibiliser ñi dëkk ci village yu Jaareer bi ci lépp luy laal wàllum sujet yi xew léegi tàngoor bi mooy réchauffement climatique bi ci affaire développement durable aussi mooy affaire plastique yi ñuy sànni ak xale yi aussi dañ leen di defal activités yu bari foofu noonu comme ay formation ci informatique yeeg ay bibliothèque pour lecture rek yeneen ak yeneen. am na solo jërëjëf ci say leeral kon association bi dafay jàppale ay xale yu dëkk Jaareer lu tax ngeen tànn Jaareer. waaw lu tax Jaareer parce que déjà gis-gis bu daje la parce que Jaareer dafa nekk comme ni ma ko waxee sànq ci njëlbeen bi suñu cosaan parce que suñu ay maam ak suñuy waajur cosaanoo nañ fa donc de temps en temps daan nañ fa dem aussi. bu ñu demee aussi dañu def constat loo xam ne aussi lu ñu remarqué mooy xale yi dañ doon manqué suivi ku leen di toppatoo bu ñu wàccee école pour ñu mën a jàng seen kër yi mën a réussir seen jàng xool aussi seen exercice yi ku leen ci jàppaleeg yooyu même wàllum courant beeg yooyu noonu yëpp daawuñu ko am da doon compliqué. léegi looloo tax ñu njëkkee foofu noonu xëy na nag luy màgg la loo xam ne bëgg nañ ko en tout cas gën ko yaatal feneen. mais pour bu njëkk moom dañ ko jégleel waa Jaareer parce que foofu lañ cosaanoo et que dëkk bu ñu xam la daal. kon association bi Lengo Ensemble la tudd lan mooy Lengo ci français. waaw Lengo ci français mooy ni ñu koy waxatee sax mën naa ne mooy s'enlacer mutuellement s'entrelacer se soutenir et cetera looloo tax ñu créer ko mais loolu la s'enlacer s'entrelacer jàppalante daal se soutenir. waa léegi
lan mooy seen projet bu gën a rëy lan mooy seen projet bu gën a am solo. waaw suñu projet bu gën a am solo léegi nii parce que amoon nañ fi projet bu mag mooy suñu projet bu njëkk sax nag parce que mën naa ne foofu la lépp juddoo mooy projet CASE bi construction bi pour tabax bërëb boobu noonu nga xam ne mooy ñëw dimbali xale yi ci école bi bu ñu wàccee ñu am bërëb boo xam ne bu ñu fa demee dinañ fa mën a jàng informatique dinañ fa gis ay livres yu ñuy mën a lire dinañ fa mën a def seen exercice jàng fa leneen ak leneen mu nekk seen bërëb pour ñoom loolu mooy bu njëkk bi ñu njëkk a def léegi pare nañ ko léegi nag instant bi ñu toll suñu projet bu gën a rëy mooy camp de vacances bi ñuy waajal ci été bii nii donc pour xale yi foofu noonu village bi. mën nga ñu wax tuuti ci projet boobu ci projet wu camp de vacances bi. waaw ci camp de vacances bi li ñu ciy def moom bari na camp de vacances bi mi ngi commencé 2019 vraiment lañ ko commencé ci la njëkk a am après entre temps Covid bi ñëw na mais ñu xaw ko arrêté après ñu reprendre at yii nii ba tey jii ren dañ koy defaat ci août bi. camp de vacances bi nag day dajale xale yu bari bi ñu ci defoon 2019 motoon nañ 150 xale lu ko toll. léegi xale yi dañ leen di jàppale dañuy ànd ak ñoom ci journée yi yëpp di leen defal ay activités di leen toggal añ di génn ak ñoom aussi ba ay Dakar ak yooyu parce que aussi li ñu war a xam mooy ci village bi xale yi amuñ opportunité di dem vacances amuñ opportunité xëy na seen waajur yi néew nañ doole et que mënuñ leen yóbbu ñuy génn di gis te loolu dafa am solo ci xale ak développement moo tax dañuy jël xale yooyu noonu yëpp di leen yóbbu comme ay bërëb yoo xam ne comme Gorée lay nekk pour ñu mën a gis histoire xam seen dëkk lan moo fa xew dañ leen di génnee aussi ci yeneen zone comme ay Mbour ci yeneen zone yoo xam ne ni ñu koy waxatee di sax un peu plus touristique pour que ñu mën a gis aussi mën a féexal seen xol parce que dafa am solo buñ paree si jàng bi aussi vacances aussi ku ko wax divertissement féexal xolam ak di leen yóbbu aussi comme ay réserve de Bandia bi nekk Sénégal pour ñu gis animaux yi di découvrir di gis li xew seen biir dëkk vraiment donc voilà ay fan yu bari yu ñuy passé ak ñoom la daal. xale yi naka la ñuy gisee camp de vacances boobu. dañuy kontaan bu baax a baax parce que loolu rek la ñuy am ci at mi yëpp pour mën a génn pour mën a gis pour mën a bégal seen xol génn seen village pour dem gis yeneen wax dëgg dañuy kontaan bu baax boo xoolee vidéo yi rek ak photo yi nga xam ne kontaan nañ bu baax a baax. neex na lool camp de vacances bi nar a ñëw kañ lay doon. ci mois d'août bii di ñëw lay nekk nii donc dina durer 15 jours ñaari semaines yoo xam ne ñun ak xale yi lay nekk ak ay ni ñu koy waxee sax animatrice ñuy nekk foofu noonu pour jàppale xale yi xool seen surveiller leen aussi parce que aussi dañ leen defal camp de vacances waaye aussi sécurité bi dañ ciy dox bu baax a baax xale yi voilà ci camp de vacances yi jàmm rek ak salaam ak bégal seen xol moo ci am daal. ndax yéen leen di jox lu ñu lekk. waaw loolu ci ñu d'ailleurs ñaari semaines yooyu yëpp lekk bi añ beeg yooyu noonu yëpp ñun ñoo koy gérer ñoo koy assurer ak suñuy moyens jàppale leen ci at bi ci jour yooyu yëpp. waa baax na ndax mën nga ñu wax tuuti ci village u Diarère bi mën nga ko décrire. waa Diarère benn village la wax dëgg village bu ni ñu koy waxatee di sax bu paisible la xam nga ma ko mën a waxee ci wolof mais boo ci demee da ngay voyager ndaxte da ngay gis vraiment man en tout cas bi ma fa njëkkee dem li may frappé ci genre village yi mel noonu mooy différence bi boo dee jógee Dakar dugg foofu noonu dëkk yoo xam ne la non seulement calme nañ non seulement amul pollution ba pare nit ñi dañu baax nit ñi dañu ubbeeku nit ñi fa nekk man vraiment lu may touché la à chaque fois li ñuy am rek la ñuy doyloo te terewul à chaque fois boo leen gisee ñi ngi reetaan seen sourire dañuy accueillant dañ lay tibbal ñun buñ fa demee li ñuy jot ci ay añ ak yu kenn xamul lu muy doon xale yi tamit pareil mu nekk xale yoo xam ne dañuy touchant da ngay ñëw ñu jàpp la ñu attaché wu si ñun ñi fay nekk te ay fan rek lañ fay def yàlla xam na ko duñ ñu sax xam des fois début bi mais bu ñuy dem duñ ñu sax bëgg ñu dem tellement voilà dañuy jàpp si ñun en tout cas ay nit ñu baax lañ te genre zone yooyu baax na ci même bu dee benn yoon sa àdduna nga dem fa pour xool parce que da lay yóbbu fu sori daal. waa léegi naka la mën a topp seeni projet ci ban réseau social.
waaw ñun nag ñu ci réseaux sociaux yu ci mel ni Instagram bu ngeen demee di ngeen ñu fa gis ñu ngi tudd association Lango Ensemble foofu noonu ñu ngi fa lépp luy activité lépp luy photo lépp ci lu ñuy yëngoo si dañ ko fay dugal pour bu ngeen ñu bëggee gën a xam ñu ngi foofu noonu Instagram. ñu ngi aussi Facebook pour ñi nga xam ne amuñu Instagram Facebook bi pareil dañuy dugal photo yi dañuy dugal vidéo yi lépp lu ñuy yëngu aussi ak dañ leen di jox ay nouvelles chaque jour tout le temps ak lépp luy xew ci suñuy activité ñu ngi foofu noonu. su ma leen bëggee jox don naka lay def. waaw pour don yi moom ñi ngi di ngeen ñu fekk ci plateforme bu tudd Hello Asso foofu noonu am nañ fa page boo xam ne association bi lañ ko jagleel et que foofu bu ngeen ñu bëggee defal ay dons di ngeen ñu fa mën a fekk léegi nag lien bi di ngeen ko am ci suñu page Instagram mi ngi fa mi ngi aussi ci page Facebook bi di ngeen ko fa fekk wala tamit su ngeen ñu bindee message rek dañ leen koy yónnee directement ngeen contacter ñu yónnee leen ko par message privé ngeen jot si. am nga lu ci bëgg a yokk balaa vidéo bi di jeex. waaw pour jeexal moom wax dëgg li ma ci bëgg a yokk rek lenn la mooy di remercier di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp boobu ba léegi depuis 2012 def na 8 ans wax dëgg loolu moom ku baax ñu mën rek ñoo mën a def loolu noonu di ñu topp di ñu jàppale di ñu soutenir loolu lépp daf ñu may doole daf ñuy yokk jom et que moo tax aussi boobu ba léegi bàyyiwuñu parce que wax dëgg bu fekkoon ne commencé woon nañ rek ngeen bàyyi wala amuñ soutien duñ fi egsi fii nii te boobu ba léegi réaliser nañ lu bari ci ay projet donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di jaajëfal aussi membres yi ci projet bi ñëpp ñi nga xam ne dañuy bàyyi seen temps dañuy passer temps di réfléchir ci ay projet di investir ci projet bi ak ci association bi ñoom tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax amuñ seen fay parce que bu dul woon ñoom association bi du am donc daal voilà loolu lañ leen mën a wax jaajëf yéen ñëpp. Makhady jërëjëf ci sa seede li. jërëjëf Ludovic ci opportunité bi nga ma may nii ñu waxtaan ci association bi. amul benn problème ba beneen yoon. ba beneen yoon incha allah merci.